Bien, bonjour, chers téléspectateurs, chères téléspectatrices de Paco TV. Bienvenue dans votre émission Rekkante bi ici à Paco TV avec DJ Diaz. Si biir nuyoo boobu noonu maa ngi daal di jël lépp delloo ko si bopp bi xawatina tamit mboolem ànd naataango ak mboolem doomi aadama ak bépp fans club bi nga xam ne yaa ngi safoo di suivre seen émission Rekkante bi fii si Galsen fii si biir Paco TV. maa ngi lay am contentement ak mbégte mais maa ngi bàyyi xel bu baax a baax ñoom waa Apex mais tamit dem ba biir États-Unis fekk fa moom Fay Biram Penda waa gaan dugg waa gaan joo fay waa dellu ginnaaw Italie tamit fekk ñu fa Modou Kandji mi nga xam ne day seetaan Rekkante bi ba di ko suivre loo ñi nga xam ne tamit maanaam li mën naa ne ay nasaraan lañu mais maa ngi si am contentement baax a baax mais tey nee naa leen ndax la fois passée dama dem ba Thiès ngeen naa ma di jëjaas déedéet da ñuy doon nax yow waaye tey nag maa ngi fii biir Dakar maa ngi fii nga xam ne mooy géej waaye fekk ji fii seen ak xale bi nga xam ne ndaanaan la poos boo ne ndaanaan nag naan ndaanaan ku lu fattexul ndaanaan ndax li wolof njaay naan wax dina la neex dugg may nga génn xeeñ bor set waaye tey damaa ñëw seet si njaayeen yi ndax boo déggee njaay xam ne papaam jurul ndax yambar wala jurul kuy làqatu ndax dañ ne njaayee bopp Sénégal njaayee bopp Dakar njaayee bopp doomu aadama ndax sant njaay yombul doomu njaayeen du doon combo bu xaar nag ma daal di leen ko présenté moom maam yi nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye si loo nekk. waaw maa ngi fi rek. xam naa ma daal la bàyyi nga daal di nuyonteeg téléspectateurs yi Paco TV rawatina tamit ak say fans. waaw maa ngi leen di ziare di leen bëggee di am contentement bu baax télé bi ngeen déplacé ñëw ci man ndax loolu moom yombul bàyyi télé bi fee déplacé ko ñëw ba si man seet si ma kon nag maa ngi am contentement bu baax di la nuyu yow DJ Diaz ndax yow da ngaa baax ndax ba ma woowee téléphone rek ne ma da nga fiy ñëw rek boobu laa am lu rëy si man kon nag maa ngi am contentement bu baax a baax a baax di ziare sama yaay yi toog ñoo xamante ni ñoom ñoo bàyyi lépp ngir man sama jëmm ji ndaxte nag aw ma daal lii ci yéen ndax maa ngi contentement bu baax. ay ca li wolof njaay naan këntaan dëggantaan a ngi si biir dëgg waaye waxay dëgg waaye booy wax da ngay wax la am waaye moom njaayeen bi suñu xoolee nuyoo macha allah doon na li nga xam ne dina neex dégg si kaw ñoom yi naataango yi mais est ce que mën nga ñoo xamal bu baax a baax kan mooy Mbaye Ndiaye ndax bëri ñu bëri ba ñu dugal affiche bi ñoom di jiyaas kan mooy kii ak kii fu mu bàyyeekoo ñu bëgg nga xamal bu baax a baax kan mooy Mbaye Ndiaye. ah Mbaye Ndiaye de doomu géejawaay la di doomu marché Sam juddoo fii yaroo fi ndaxte ba may doon xale laa nekkoon ci aar bi dem kër famille Nabou Yadane nekk foofu di tëgg sabar laa njëkke nag di tëgg sabar di si yàgg nag sama gars yi ne ma yow doo tëggati sax ba da ngay woy ndax damaa amoon benn jour ma ànd ak niñ ko naan Papa Serigne ma ànd ak moom liggéey di woyantu si suuf rek mu ne ma yow bàyyi nga tëgg fu ñu dematee programme yaay woy waaw léegi nag programme bi may njëkk am si laa demee nag téye micro bi rus su ma woyee rek ndeysaan nit ñi di ree ma daal di am benn kii daal léegi nag si laa dem ñibbi ñu ne ma lii jërul découragé ndaxte lii artistes yëpp jaar nañ si ndax Sidi Diop sax danaan woy ñu koy ree Wally Seck danaan woy ñu koy ree mais soo góorgóorloo li ngay am dina ëpp dina weesu sax fii billaay loolu la demee nag loolu nag laa dépendre di way. mais bi ñu xoolee dañuy faral di dégg ñu si bëri naan ñoom ñi nga xam ne ay jeunes talent lañu rawatina tamit ñoom artistes yi ñoom ñu bëri dañuy dugg si art bi ngir benn showbiz bi ñii ne Mbaye Ndiaye tamit bokk na si ñi nga xam ne tamit moom li ko dugal si way mooy jigéen ñi mais man DJ Diaz man je fais que parler man xaw ma dara wóoruma mais mu bëgg nga gën ko leeral téléspectateurs yi ak Mbaye Ndiaye lan moo ko dugal si art. ah Mbaye Ndiaye de li ko dugal ci art mooy lenn du jigéen du tax tamit bëgg buzz Mbaye Ndiaye leen na ko dugal ci aar muy dimbali ñaari waajuram ndaxte ba may xale laa xool sama circulation xool bu baax a baax a baax xam ne man mii rek maa fi mën a góorgóorlu pour dimbali sama yaay dimbali sama papa loolu rek moo tax ma nekk ci aar bi bëgg a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax pour dimbali leen ndax tamit xëy na man rek maa fi sës ndax loolu moo tax rek ma dugg ci aar bi lu gën a gaaw loolu moo tax ma dugg ci aar bi. moom li ko dugal si art bi kon ñu déggandoo ko baax a baax moom nee na leen carrément li ko dugal si art bi mooy avenir am et avoir aussi une bonne avenir et une bonne opportunité aussi kon léegi est-ce que mën nga ñoo xamal ban année nga dugg si art bi nga nekk di def nii. man ba may dugg ci art bi de booba gëm naa ni boobu maa ngi nekkoon xale bu ndaw sax ndaxte boobu laa ñëw boobu man nekkuma fi woon sax damaa demoon daara laa nekkoon léegi ba ma ñëwee nag topp nekk si Baye Fall yi di góorgóorlu li nekk ci xiini di sikar lépp def naa ko léegi nag ba ma xoolee xool ba xool ne ah man de xanaa su ma duggee ci art bi dinaa fi am dara
léegi nag ci laa jéem a góorgóorlu nag jéem a dugg ci aar bi ndaxte loo gis rek léegi moo ko waral muy góorgóorlu léegi lu si laa dugg ci aar bi nag pour moo góorgóorlu léegi pour dimbali sama yaay loolu moo tax man ba may nekk gone rek laa nekk ci aar ba léegi sax maa ngi waaw. mais xam naa ne téléspectateurs yi bëri na si ñi nga xam ne tamit namm nañu mais tamit yàqam si ñoo gis ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye si li nga xam ne mooy manifam ak talentueux mais xam naa dañuy dem ànd ak Mbaye Ndiaye mu daal def one two petit days li nga xam ne mooy playback mu ñu xool ko xoolaat ko bu ko defee waa Apix sa apprécié waa Tivaouane Peulh apprécié waa Lac Rose waa ñàgg waa États-Unis Fatou moo def ati dama bëgg nga wan gars yi léegi nga mën a dégg dëgg-dëgg sa ñetti ñoom maam yi ñoom ñoomani foo jaar xus dëgg-dëgg daan di jee damay am kontaan ma ci yow ndax dangaa jóge ba Tivaouane Peulh ñëw ci man mi fekk si ma waaw ma de bëgg naa la di jee woo naa la doo ñaaw du la ziar woo naa la isib laay dëgg-dëgg daal di jee laa yooyal te ñaawa ba ma wooloo ci laa sawar lool waaw ci laa sawareewa dëgg-dëgg di jee yaa baax yaa ñàkk ki ñoon ci yow lay njëkkee balaa maa way keneen ci yow lay njëkkee di jeex yaa bare yaa jóge ba Tivaouane Peulh seeti ma waaw di jeex ma de ma lay bëggee di la siyaare ma de namu naa la di sa jàmbaar yaa ko sa yaay booy dégg naa Serigne Saliou ma doy loo borom jur jàpp ndal xabaar borom daara la doon woo daan laaw di ci woo naa lay di jee dina baaxee ne ma yoonu ndaw du gaawa dëggantaan dëggantaan a ngoon këntaan waaye li wolof njaay naan lu bees neex ba des bambeel waaye man tey gis naa lu bees ba mën a dëkk si sama biir xol ndax tàmm ngeen su ma waxee ngeen leen du ndaway wax magay wax waaye ay magama yar waaye doomu lébu laa duma géwél nag bàyyi leen di ma wax loolu rawatina tamit yéen waa groupe Déggoo lii dafa fees sama xol Alima Dione Cheikh Sarr comme ni ma leen ko doon waxee saa su ne xaw ma nag lan quoi mais nii naa leen meer de l'année dinaa ko jël wala ma bokk si waaye li ma woy dafa neex ndeysaan yow dangaa baax balaa maa woy kenn ci yow laay jëkkee ku la jàngal woy man de maa ngi kër famille Nabou yaa daan di leen déglu ndeysaan di ànd ak moom ay làmb muy way ma di ko déglu léegi nag boobu nag ci laa ne xaaral man may way ndax ci ñoom laa jàngee lii nii ma man dëgg fa yàlla ci ñoom laa ko jàngee. mais est-ce que njaayeen bi Mbaye Ndiaye mën nga ñoo xamal bu baax a baax est-ce que tu as fait les bancs maanaam li wolof Ndiaye naan est-ce que Mbaye Ndiaye jaar na école. man jaar naa école mais yàgguma si.
baaru sëy nga bàyyi. sëy kay fa laa bàyyee de. sim 1. foofu laa bàyyee ndaxte liñ naan nit ki moom soo nekkee xale da ngay xool yoon boo kii rek nga jël ko mais ci laa xool ne jàng mi ne ah man mënuma kii ci laa bàyyee jàng nag daal di dem ci aar bi. léegi nag sama papa ne ma dugal na ma nag métier bu ne dugal na ma fa. léegi nag man maa kii rek nit contour way bi rek mu ne ma ah góorgóorlu xanaa dina baax incha allah léegi nag loolu moo tax ma dugg ci aar bi nii ba léegi di góorgóorlu ndaxte sama xawaare def naa ñaata programme ci koñ bi def naa 3 programme ci koñ bi sama programme bu njëkk kër Nabou yaa daan laa ko defee ci buntu kër gi foofu laa ko defee sargal ki ñu naan mooy ki nga xam ne mooy Al Diop moom moo ma jàngal lépp léegi foofu laa ko njëkk a defee sama programme ba ma jógee foofu ñëwaat fii nii sama koñ dolliwaat beneen may ko ki nga xam ne mooy mbër mi ki ñu naan la jor ma may ko si léegi si leen ma jural benn programme ñu soxla may jàkkaarloo may joué ji sama premier programme kii lañ ma may 50 000 lañ ma fay léegi ma nekk ci góorgóorlu ba sama deuxième programme ñu fayaat ma 200 000 xanaa xëy na dina baax incha allah waaw loolu laa daal may wax. kon la ñëpp di ñaan ak la ñëpp yéene waaye man dañuy yàlla li ma koy yéene à chaque fois li ma yéene jeune talent yëpp nag li ma leen di yéene sama xol mooy ñëpp yéen ñëpp yàlla ngeen jot li ngeen soxla si aar bi. waaw amiin amiin waay ndax mën naan ñëpp ay ndaw lañu. mais su ma ko xoolee si biir li ma nekk di def je suis le plus jeune. diplomatisé au niveau du base en base journalisme de la communication. kon léegi est-ce que mën nga ma xamal tamit xam nga comme ñun animateurs yi suñu jaar suñu papa en classe de CM2 man di Diaz. dama daan dem tàggoo dem jàng ma tëb miir dem animé ji xew am fa 500 wala 100 francs dem jënd ji tàngal. mais est-ce que Mbaye Ndiaye moom sa papa. temps yi nga ba ngay doog a dugg si aar bi. di ko daanoo def noonu Pa Ndiaye noonu. papa waa dama daan daw moom ndax dama daan génn jàngi daal di jël sama ardoise kii bi sànni ko ci kaw ardoise bi daal di daw loolu daal laa daan def di daw di dem ci programme yi. mu daal la ñamal si kurus yi. waaw wax kay yàgg na di ma dóor moom yàgg na si moom. loolu kay ñàkku si. mais moom tamit Seydou Sow mi nga xam ne moo sponsorisé li nga xam ne mooy Rekkante bi sponsorisé tamit li nga xam ne mooy Paco TV mi nga xam ne tamit si traitement lépp li nga xam ne tamit c'est la santé. di fàcc ju yëngu tamit si wàllum wérgu yaram moom tamit Seydou Sow borom Pikine Technopole ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. mais tamit ñoom waa groupe Déggo tamit fàccu ma leen mukk ko si mel ni Jeena ba si soxo Kumba Diop ñoom ñi nga xam ne tamit diñu maa jël bëggal ma seen bopp ba ne ma di Diaz le 29 décembre sa jour anniversaire boo ko feetal ñun ñooy ñëw feete ko ñoo koy célébrer kon ñoom maa ngi leen jaajëf bu baax a baax mais tamit nag fàccu ma waa diaspora bi ak waa France ku si mel ni ak ñoom ab sa Fall xam nga Ndeye Amy Ndiaye yéen ñëpp maa ngi leen di safoo mais man nee naa bàyyi ma Sénégal gaal gi neexul quoi mais est-ce que mën nga ñoo xam bu baax a baax ndax Mbaye Ndiaye moom yor na staff wala moom kase la man waaw yor naa staff ndax sama ménager rek nii ci ginnaaw ki ñu naan Pape Sow ndax moom depuis ba may débuté ci way ba léegi man day ànd ak man bi ma dooleel fu ne nag fu ma jëm ak moomay ànd ak maam Cheikh mi nga xamante ni moom sama waay la ndaxte fu may mën di dem ñoom ñooy ñëw jàppale ma nekk sama ginnaaw di ma sécurité billaay fu may mën di dem fu ne rek ñoom ñoo may dooleel ñoom ñoo sama staff bu baax sama ménagère nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax muy Pape Sow ndax moom lu ma xewle lu ne day bàyyi yitteem yëpp ñëw si man di ma dooleel bu baax a baax kon maa ngi am contentement ci moom. ne ko tey lii rek wane na ko waaye tey lii tamit dooleel na ko si ndaw bi nga xam ne tamit mooy borom Géejawaay ndax man ba may wax ak moom téléphone la laa ko wax ne ko ba may jëlee Pape Seck mu ñëw boolewaat ma ak yow ma dama ko ne Pape Seck carrément man ka nga may boole njaayeen bi la ma leer ba leer na borom Géejawaay la te su ma ko fekk jee dinaa kontaan te fekk si naa ko teeru na ma ne dañuy teralee gan te moo leen gisee lu ndaw laa lu tuuti ak ma tuuti mais yow hélas yow tey xaw ma lan la de tey ma laa tëgg wi ndeel quoi tey solo loo ma quoi hélas Sarr damay tax maa tëgg wi ma teel a yeewu quoi te ma ragal a ñëw foofu mais instant bi est-ce que mën nga ñoo xamante ne bu baax a baax moom Mbaye Ndiaye xam nga tamit sant Ndiaye yombul mais nag ngay dundee aar ak sa waa koñ parce que bëri na si tey jeune talent yi nga xam ne bu ñu commencé dëkk si koñ nga xam nga ñu am fi benn moo sa ñaari moo sa xale yi commencé leen béykee bu ñu commencé génn si mbedd mi yeey paquet si nga Hollywood xam yor 3x xam nga buñ dox di sàlli loxo naan waaye DJ bi moom loon gér waaye na nga def xam nga ne léegi taxawtuma doon concert waale wala si di yëpp et que bokkoo si genre boo yooyu noonu man non ndax man sama waa koñ mënuma rëy ba tax saa bu ma yeewoo
sama waa koñ ñu ngi toog tax lu may xewle lu ne nag ñu ngi si biir di ma jàppale kon nag man lu may rëy lu ne du ma mën naa jaay lu ne nag mais du ma jaay dara sama waa koñ ndax sama waa koñ ñoo ma jàppale si ñoom laa fële si ñoom nag laa am tamit ndax tamit ku ne am nga sa banlieue mais man sama banlieue laa am ndax sama yaay yi toog saa bu ma xëyee lañ may wax góorgóorlu dina baax lu ma xewle lu ne ñoo si njëkk yow jàpp si bu baax a baax a baax a baax waaw kon amuma seen fay maa ngi leen di nuyu bu baax. mais xam naa kon si kaw nuyoo boobu noonu dama lay bàyyi waa koñ bi nee nañ doyal a guñu si li ngay santé parce que quand le sang n'est pas là les souris dansent mais quand la belle voix une bonne voix chante les oreilles qui l'écoutent ne dorment pas ñëppay bëgg di déglu ba seen nopp di gën a yeewu ñu dem ñu seeta àndaat moom aussi. waaw ndeysaan Ibou ñëwal kon nag son bi dama koy may képp ku bëgg Serigne Saliou rek borom njurul ndaxte lu may woy lu ne fokk ma woy si Serigne Saliou ndax mooy sama yaakaar Ibou ñëwal. alifun wasila alifun wasila alifun wasila ki may bëgg a way mooy borom jurul borom jàpp dal xabaanoo borom daaray la dëgg daal ki may bëgg a way mooy borom jurul borom njàppu ndal xabaar borom daaray la ganaayo dëgg daal Serigne Saliou suma koy way sama xol bi day neex ba suma naree juum ay xar baaxam moo may wanaat yoon weer ay Serigne Saliou Mbacké xajul ka fee man jëmu ma yeer Serigne Saliou moom moo ma yeer ran jékki-jékki di tuuri xew ñu naan ko Mbacké lan moo ko waaral mu ni ma ne ñi doon te defulu dara loolu mooy aw si sama yaram wi aka bëri woon yërmande aka bëri woon darange Serigne Saliou nelaw naa man jëmu Serigne Saliou Mbacké desu ko gëm di gëm keneen kooku mooy sama yaakaar kooku mooy sama yaakaaru yaay kooku mooy sama yaakaaru baay yee kooku mooy sama yaakaar Serigne Saliou xajoon ko fay di ko ñoon maam mooy borom jurule wuy maam mooy borom xel ko jaay wuy maam mooy borom jurule wuy maam mooy borom jamono wuy maam mooy borom jurule wuy maam mooy borom xel ko jaay Daawda sama xol bi day neex laay laaw dëgg daal
yaama wayloo woo dalla sama papa jee way naa la dëgg daal de ma lay wax dafa may nekk xale li nekk sama àdduna mooy dimbali sama yaay dimbali sama baay booba léegi maa ngi si nekk di góorgóorlu woo sëñ Saaya wi maam mooy borom bi wulule wi maam mooy borom bi ko jaar wi maam mooy borom bi wulule wi maam mooy borom jamono wi maam mooy borom yërmande wi maam mooy borom bi ko jaar woo wi daaw la Ibu yaamo waylo ay ibo sama waaji yaa ko lora ibo wala sama waaji yow yaa ko lora yow ibo wala tabia Jibi seno Jibi ak bëggo Ahmad Fazer Njaay Biram jëbbe kasa ngaay bu dëgg bay la la woo jibe yow jibi seen xam nga moo nooy ñaaw jibi seen xam nga moo nooy ñaaw yow di bee ak bëgg Sëriñ Saaliw borom juróom jibi woo naa la wi maam mooy borom juróole wi maam mooy borom jamono wi maam mooy borom xelkom jaar wi maam mooy borom jannato woy ndeysaan ayca mi salminima la population pour lo naaf yo koy séeréer tamit waaye uleefu ñoom njaago yeeg joolaay katibo ko sumay dama leen a fàtte nuyu nag xam nga tamit lépp looy defee parce que Sénégal benn bopp la parce que boo toogee ko sant Ndiaye foo nga boole lépp tënk ko si benn kàllaamal ak benn kàddu waaye xam naa ñu daal di def daw directement dem pub ànd seeg suñu sponsor moom Seydou Sow dellu siwaat sur plateau ayca ñu dem pub dellu siwaat Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangok di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ
jigéen bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kàttan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangook di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419.
Mbay Njaay ñëw na Mbay Njaay ñëw na Mbay Njaay ñëw na waaw Mbay Njaay ñëw na numéro 1 du deuxième partie fii si Guédiawaye ak seen émission Rëkkante bi ngeen di si ànd ak Dj Dia si lundi bu jot fii si Pago TV nee naa leen comme ni ma leen ko waxoon rek nee naa leen tey njaayeen yee xewle tey njaayeen yee woote tey njaayeen yee aye te du bésu géyeen waaye nag déedéet génneen yee dàqale nag sax man may tàgg njaayeen sànq di fàtte sama bos amul fenn mais bu ñu xoolee Mbaye Ndiaye 2023 gis nañu li si xew dafa bëri 2023 bu ñu xoolee si biir 2023 bi li si xew bëri na corona ñëw na empêché na lu bëri mais est-ce que tey si biir 2023 bi comme tey manifestation yi corona bi fii di ko amul dara laa xam ne yàqal na la ko si sa biir carrière bi nga nekk di def non ndaxte corona bi ba mu ñëwee ah li ñu wax rek moom la ñuy def ndax président moom rek daanaka moom la ñuy déglu loolu su waxee rek kon dañoo war a arrêté lépp di ko déglu ndax ba mu waxee rek lañ arrêté lépp programme yi loolu lépp ndax dañuy bu kenn joué bu kenn caxasoo kon nag loolu ba mu amee damaa toog sama gàlle corona bi ñëw na couvre-feu bi ñëw na ba jeex kenn ramasse ma ndax li ñu wax rek moom laay def te avant tout dañ ne ma toogal damaa toog ndax corona ba mu ñëwee ba léegi xëy na man dara dalu ma si ci àdduna boobu ba léegi nag maa ngi toog waaw kon nag boobu nag macha allah fi ma yem loo foofu laa yem loolu moo tax ma si benn problème. mais bu ñu xoolee si biir tamit ñu gis ne tamit li si jot a am bëri na mais lan kay yan message nga am tey yi nga war a lancer tamit si say moromu ndaw si jeunes yi nga xam ne tamit ñu ngi jël gaal gi di dem ak dikk. ah man de li ma leen wax mooy. ah dëgg la mais xam xëy na dimbali seen yaay ak seen papa yi rek ak sonn moo tax ñuy jël gaal gi mais su ma sañoon
dañuy toog fii liggéey seen liggéey ndax la ñuy wut fee am na fii waaw loolu la laa leen di conseillé moom si li may wax su ma soñoon dañuy toog ci géej waaye ci Sénégal gii daal di liggéey loolu daal la am lu may wax. mais nag est-ce que mën nga ñoo xamal bu baax a baax Mbaye Ndiaye kan moo ko inspiré ak Mbaye Ndiaye si ban artiste la inspiré tey ba doon tey li nga xam ne tamit mooy Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye du ma ko fàtte di wax de mooy kër Nabou Yadane nag ñëpp xam nañ ko ci biim réew ndax mooy daanaka su làmb amee mooy dem way ma di ko déglu si kon ba ma demee dal seen kër nag sama papa jël ma jox ma waa famille Nabou Yadane ne ma xale baa ngi noonu toppatoo leen ko mais boobu ba léegi nag ba ma si duggee nag ndeysaan ci laa nekk nag di way di nekk fi di góorgóorlu boobu ba léegi ba yàlla may ma nag di ma commencé may ay programme te nag maa ngi leen di wax ne maa ngi waaj lu rëy muy le 9 février incha allah fii si terrain bi kër Nabou Yadane foofu laa koy defee maa ngi koy sargalee programme boobu noonu. mais tamit est-ce que mën nga ñoo xamal bu baax a baax naka ngay dundee ak artistes extérieurs yi comme ñu si mel ni ñoom Wally ak ñoom Sidi Diop si li nga xam ne mooy aar bi nga leen di def. Wally ak Sidi Diop damaa topp seen ginnaaw rek xam ne seen doom laa loolu rek laa def de topp seen ginnaaw di leen déglu rek ndax saa yi nii ñoo fi téye ndax dañuy nangu rek dañuy topp seen ginnaaw rek ba yàlla def li gën incha allah. mais yaa ngi jéem a créer sa connaissance ak ñoom wala. waaw lu jot yomb rek ndax bëgg naa dem seen ñoom ñaar ñëpp incha allah waaw lu jot rek daal di yomb. kon lu jot yomb lu wolof Njaay naan këntaan dëggantaan si biir waaye tama mënu tëgg li nga xam ne mbindeef mënu ko tëgg ndax tama mënut a tëgg boppam. kon laamin mënta bi boppam di waxal boppam kon laamin di jug rek boromam a koy wax loo. kon la doomu adam wax moom moo wax loo boppam mais bu ne waxuma. kon buñ ko xoolee tamit daf di jeune. mais il est ambitieux en même temps tamit am na passion mais am na gëm-gëm tamit si benn côté su boo xoolee si biir xolam. lañ leen di ñaanal mooy ñoom ndaw ñi fi nekk di ko def. yàlla may leen xam nga seen lépp li nga xam ne bëgg nañ ko. si li ñu jublu tamit suñu borom mottali ndax mën nañ ne ndaw buy jéem yombul. doon ndaw capable ni Mbaye Ndiaye yombul xam ngeen man moom capable ma. man fu ma toog laay toog rek di wax ratatat rek laa mën. li Pa may sa Ndiaye naa ma DJ Jazz yow xaw ma animateur nga xaw ma journaliste nga da ngaa mën a laajte da nga may laaj ba dootuma ñemee toog si mbedd mi na xew su ma lay seeni daw du sama biir kër loolu ma xaw jaaxal. mais tey ñu bëggoon tamit yow Mbaye Ndiaye nga xamal ma bu baax a baax est-ce que am nga ay bras droit ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale tamit si côté financier wala. góorgóorlu lijjanti seen lii di ko def ci man kon nag maa ngi leen sant leen gërëm trop mais soxla na ay jàppale bu baax a baax. mais lan moo waral loolu lu toll ni Géejawaay toll ni Saam. boo déggee Mbaye Ndiaye xam ne ndaanaan la kul fatixul ndaanaan la. xale la mais mën na ñime na capable la. mais lan moo tax ba léegi côté financement boobu noonu eggoo fa ba ñi nga xam ne ñi nga cité rek ne ñoom kase mais wala boog fii dafa amul ay homme politique yi fi nekk wala autorité yi fi nekk wala ñi nga xam ne tamit ñu ngi jàppale jeunes yi fi dëkk su ko ci culture. waaw am na fi sax de ndax am na ñu bari ñu ngi fi di jàppale ndaw ñi mais xëy na damaa demagul ci ñoom rek ku si man ne ay monsieur le maire Ahmed Aïdara ñoom ñëpp ñu ngi fi di jàppale nit ñi ay Malick Gakou ñoom ñëpp dañuy jàppale sën yi bu baax a baax mais man maa demagul ci ñoom rek xëy na su ma demee ci ñoom danañ ma jàppale bu baax a baax. mais kon est-ce que mën nga ñëw tamit gën a leeral tamit si yoonu le 9 février bi nga jëm parce que boo déggee février xam ne weeru bëggante la dañ naan décembre weeru la ba nga xam ne mooy armu aawo yi xam nga armu la si aawo yi ndax chaque décembre boo xoolee aaw ba mujj si décembre la tàmbalee décembre ay armu aawo yi yow Coumba Diop yow yaa tax may wax mais est-ce que mën nga ñoo xam bu baax tey li nga jublu tey si 9 février bi nga gën koo leeral tamit téléspectateur ak fans yi nga xam ne tamit ñu ngi lay suivre def muy dama kaa bëgg a sargalee Nabou Yadane ndax dama toog ak sama gars yi staff ñu waxtaan ci loolu ñu ni nga xam Nabou Yadane moo fi waykat ci kër géwél yi kon lu fi mën a jaar ñu sargalee ko bis bi léegi nag loolu moo tax ma bëgg a ñëw indi lu bees tàq wan leen Mbaye Ndiaye xale la mais day soog a door mais gëm na boppam loolu nag laa bëgg a ñëw wane ko ci koñ bi incha allah le 9 février maa ngi si woo ñëpp nag bàyyiwuma kenn ku ko dégg rek na nga ko wàcc incha allah loolu rek moo tax bëgg koo jàppale. mais est-ce que mën nañoo xam bu baax a baax moom Mbaye Ndiaye tamit si projet ngay liggéey wala si ay single yi ngay liggéey est-ce que jot ngaa gi prise ay single wala. non prise ku ma nag. lay xaar mais ci laay wàcc nag ndax loo gis rek il faut que nga am ay jàppale te jàppale yooyu nag ñooy ñëw pour dooleel la nga def yooyu yëpp mais après rek li si kanam rawati bët incha allah loolu yëpp dina ñëw
ndaw laa nag damay soog a door demaguma fenn tojaguma fenn mais incha allah si kanam tuuti ngeen di xam kuy Mbaye Ndiaye xamagoo leen ko léegi de mais ci kanam ngeen di xam incha allah. ndax bu ñu faral dégg sànq si sa biir morceau yi nga xam ne jot nga ko fee def mais nga génn si ñaari baat nga xam ne mën naa ne yombul. mooy yaay. yaay ji bokk na si li nga njëkk a def mais bàyyi tamit jot na si li bokk na tamit si li nga mujjee tënk. te ndax dañ ne yaay woy ko yombul ndax yaay woy ko foog nga doon daanaan. foog nga jàng ay parolam foog nga am maîtrise doore mi fa sol si ree te bu ñu xoolee yow tu as tout maîtrisé. donc ba si sa biir claviste moom tamit bu ñu xoolee mu ngi see tegu mu ngi koy claviste. mu doon indi des mots ak des paroles yi nga xam ne ça touche au cœur. donc est-ce que mën nga ñoo xam bu baax a baax fan nga jëlee tey inspiration bii nga xam ne teg nga ko si kaw yaay. ah damaa xam ne moo sonn ci man ndaxte ba may gone ba léegi moo ma teete di ma digal yoon bu baax di ma jaarale ci yoon bu baax ndax fu ma toog fu ne dam naan foo jaar ma sant sama yaay laay njëkk a sant ndaxte lii lépp moom la kon nag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu fekkee sama njëriñ loolu laa koy ñaanal incha allah ndax bëgg naa ko teral ba ñëpp xam ne teral naa ko. kon yàlla yàlla xeeb mottali. waaye xam naa danga may wax tey fan nga ma war a yóbbuwaat nii dem lay bàyyi nga demaat direct wax tuuti dellu si waat. waaw balaa boobu tëj xam nga damay guddi. waaw damay ñibbi te ginnaaw Sénégal laa ñibbi coon palu dëkk. balaa boobu damay sant sama bàjjen yi xam ne ñoo nekk ci kër gi. ndax émission bi fii sama kër maam la. fi laa ko defee waaw bàyyi fépp ñëw indi ko sama kër maam ndax sama maam fii la nekkoon. ba may ne xale laa nekkoon ci moom. ba ma dem daara ba ñëw gisaatuma ko waaw kon maa ngi leen sant ñoom bu baax di leen gërëm ndax wax dëgg fa yàlla lu ma am lu ne ñu ngi si nekk di góorgóorlu ak sama maam jee toog ci biir muy maam Touré maa ngi leen sant bu baax a baax waaw kon nag sama bi dañ koy tëjee rek te ko woy sama xarit yi sama mbokk yi ñëpp ñu tëjee ko rek incha allah. mais xam naa ne tamit sax wala ñuy tëjee loolu. dinaa daagu sax dem xooli ji yaay xooli ji baay. mais xam naa ne ginnaaw papa génn na waaye damay dem seeti yaay. dellu si waat ñëw fi àndaat ak moom mi nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye. caméraman topp mañ dem si yaay. kon ñu dellu si waat si beneen numéro tamit ginnaaw moom mi nga xam ne mooy njaayeen bi di Mbaye Ndiaye bañ defee li nga xam ne mooy interview bi di reportage bi fii si fi nga xam ne mooy Guédiawaye ak moom ñu gis ne boy bi il est vraiment chaleureux aussi tamit il est une personne talentueuse il a tout fait il a dit bien fait aussi parce que boy war nañu ne. dafa am ambition te am na gëm-gëm mais nag ñu toog ak kenn si seen biir waa kër mi yaayam bi nga xam ne moo ko jur kon nag ñu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre. man Ndeye Fall laa tudd waaw man Ndeye Fall laa tudd. waaw yaa Ndeye Fall bu ñu xoolee tey ñu ñëw seet si sa doom ji nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye tey yan message tey nga am tey yi nga xam ne tey mën nga koo lancer tamit sa doom bi tey. xanaa kontaan rek waaw kontaan. di ko ñaanal fanu gudd ak mujj gu rafet rek waaw yoon wi mu jëm nag yal na ko sunu borom eggale kontaan naa trop xale la te borom kër gu ñuul ñàkku dara waaw maa ngi koy ñaanal daal mu jëm ca kanam rek lu mu bëgg ci xolam yal na ko yàlla eggaleer daal moom laa koy ñaanal waaw kontaan naa trop ak yéen ñi ñëw itam maa ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan. ndax daraasa bi ngeen ñëw te daraasa yombut jóg yombut maanaam maa ngi leen di ñaanal fan gudd seen liggéey itam yal na jëm kanam ci kàttanu sunu borom Mbaye Ndiaye nag xale la day soog a commencé waaw daanaka day soog a commencé rek li ma koy ñaanal daal fan gudd ak mujj gu rafet fu mu bëgg a egg yal na ko fa sunu borom eggale waaw. mais naka nga gisee sa doom ji Mbaye Ndiaye ba mu dalee nekk ci aar bi ba léegi nii. ba mu dalee nekk ci aar bi wax dëgg yàlla kontaan naa ndax lu muy woy day jaar yoon waaw tamit naa tam seetaanu ko muy Pape Sow waaw maa ngi sant Pape Sow bu baax ak maam Cheikh mi toog waaw ak ñoom Jibi Seen comme ni mu ko waxee rek maa ngi leen di sant bu baax lu ñu bëgg daal yal na leen sunu borom. defal waaw yal na leen ko sunu borom defal bu baax a baax wér ak gudd fan ak Abdou Tine itam ndax fu muy tëgge
ñoom ñooy nekk ci ginnaawam di ko jàppale maa ngi leen di ñaanal fan gudd ak mujj gu rafet fu nu bëgg egg yal na leen fa yàlla eggale kàttanu sunu borom. ne ko si yaay booy kontaan nañ bu baax a baax tamit si li nga xam ne mooy fan li nga koy faram-fàcceel li si ànd ak fii seen Paco TV mais tey ban message tey nga am bi nga xam ne tey mën nga ko lancer population bi tey ñu toll nii. li ma leen di laase ñoom ay xale lan rek nu xam fu ñuy teg seen tànk waaw ndax borom karaw gu ñuul ñàkkul dara rek xam fi ñuy teg seen tànk xam ne ni def waaw ndax jamono bi doon na jamono ju doy waar joo xam ne si booy def da ngay xam la ngay def xam fa ngay teg sa tànk itam waaw loolu laa leen di laase daal. ok donc merci à l'équipe technique et à l'équipe coordonnateur Ousmane Sow nekkoon si xar léegi nekkoon si li nga xam ne mooy wàllam caméraman bi si saa su nekk maak moom ñuy ànd ma di ko wërloo planète bi di ko wërloo Dakar Ndiaye lépp des fois tamit moom Ousmane Sow maa ngi ko jaajëfal baax a baax mais di jaajëfal tamit ki nga xam ne mooy DG du programme monsieur Baye Fall civilisé mais tamit kenn moom DG Pape Sow moom mi nga xam ne moom Paco TV gàllankooroo ko moom tamit duñ ko fàtte mu ko si biir moom monsieur Malick Gakou mi nga xam ne tamit bëggal na boppam tamit li nga xam ne mooy Paco TV saa su ne c'est lu mu jublu allo Paco TV kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax mais di jaajëfal tamit Seydou Sow mi nga xam ne tamit di yëngu tamit si wàllum wérgu yaram doomi aadama yi si li nga xam ne mooy ulcère traitement de diabète ballonnement de ventation bi yëg di wàcc tamit si moom Seydou Sow gaaw na si trop te rawatina tamit si deret da koy raxas ba mu set moom Seydou Sow ñu ngi koy jaajëfal baax a baax sa biir Technopole biir Pikine naa ñu ngi koy jaajëfal rawatina tamit bépp fans bépp téléspectateur waa diaspora tamit fàtte mu leen nag gis naa tamit ñoom tamit ñu ngi def lépp lu ñu mën si seen émission Rakonté bi kon vous on donné rendez-vous incha allah beneen lundi ak beneen artiste waaye leen ni bi di ñëw maa ngi Bargny ak kan moom Prince Momo incha allah kon nañ ko xaar waaye tamit nañ jàppale tamit ki nga xam ne tamit mooy Mbaye Ndiaye laata dara xew ok bye à tous et à tous. Dan Simon Wara Bibi Woma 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 Shiri boy namo naro Shiri yow lay general mana bëgg naa la sama yaay
waaw yaay sonona yaay yaay sonona yaay sonona yaay sonona ci man lool yaay danaan yow fajar ngir daan doole waaw yaay sonona Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangok di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kàttan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangok di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419